sama moytu dinaa la def ni wala daan def temps booy de damay fàttaliku jamono de xaali yàgg naa la lottal de dama lay rey di da ngay bette xaali wàcce ma fais-moi descendre fi nga képp baaxul waa nijaay foo jëm nii ak sa bisale bu mag bi. je vais en guerre Ndumbe. xaw ma guerre xaw ma du fàtte nga ni la fi mujjee def ba ko mujjee génne. je m'en fous de ça Ndumbe tout ce que je sais c'est que je suis en guerre contre Khali. ay nijaay yow ku la bàyyi nga dem kër Khali ak Makodo. je vais le tuer Ndumbe Khali moo tax jaratuma dara ci koñ bi moo ma bett yenn ma ba ci kaw dóor ci suuf. waa nga fayu moo gën nga yóbbu ay fital lii moogul de. fayu Khali dootuma xeex ak moom Ndumbe parce que loxo yi dañoo wow koŋŋ comme mbolde. waa baax na koo fi rey nag xamal ne kaso nga jëm rëbës lañ lay yóbbu. ferme la Ndumbe man faalewu ma rëbës faalewu ma camp pénal. ancien combattant matricule 259 F10 30 en avant soldat. Olimay ne bouge pas. Lagi sulhu, Makdam. Tais-toi, Khali, les mains en l'air. Lagi sulhu, ma jëmale. Ferme ta bouche, Khali, xamoo lan la. Nga fekk ma sama buntu kër, bett ma yenn ma ba pare door ma ci suuf. Ba pare naan lan la. Lagi sulhu. Tais-toi, Khali, avance, bul gestu nag. Sooy gestu ma lay door balut bopp. Xool ko ak doqalu tàlli li. Avance bul gestu de sooy catal may toj sa bopp bi avance ak sa bopp bu ndaw bi avance avance chien méchant la gisul ko Khali taxawal bul daw de xaj bu daw lay bañ Wes sama nday Ndumbe ubbilal buntu bi ngir Yàlla na gaaw